cigarette bi fi nga ko teg dégg nga bi ma ko waxee ne ko nag na ngeen moytu parce que kaamil maanaam téere yi àndut ak cigarette ma ne ko Cheikhuna Tijaani Chérif nee na tuxkatu cigarette bu ngeen ko fekki ci mbalaanu wadifa yëkkati leen ko allahu akbar dégg nga bu ñaanee tariqa bi bu leen ko jox dégg naa nag laa wax bi wóoruma wax ne maam Abdullahi Niass nee na naan desitu xaj moo gën bokk ñam ak kuy tux cigarette allahu akbar kon mag ñëppoon bëgguñu ko dëgg la léegi kon bañ gu Seydina Cheikh bañ cigarette loolu tax mu bëgg maa wax ne tereel ñiy teg cigarette ci wetu téere yu sell yi bi ma waxee loolu xale bi toog tuuti sama xel dem ci ne mbaadu lii moo tax li ma gis biig ma gis ko yaa ngi dégg de mbaadu looloo tax xam nga Rëbës doo fa dugalal xaalis bi da nga koy def ay paquetu cigarette wala nga def ko ay sachet sunguf meew moom xaw ma nu ko gaa yi tuddee ci biir waaye man mosuma jël sama xaalis di ko def paquetu cigarette parce que comme mag ñi bëgguñu cigarette rek je préfère def ko ay sunguf meew paquetu sunguf meew maanaam sachet sunguf meew bu ne 100 francs la paquetu cigarette bu ci nekk 700 francs lay tollool léegi soo bëggee jënd benn butéelu crème ci ndox te foofu am na bitik léegi da ngay joxe benn paquetu cigarette ak ñetti sachet sunguf meew parce que foofu bu fa xaalis duggee mën na am lu mu yàq